Sénégalais yi mënoo wax a wër parce que yaa ngi yóbbu Macky Sall décembre. Mais c'est quoi le but finalement? Sénégal, c'est quoi l'objectif? Élection du Sénégal. Tant que saison des pluies jàllul Sénégal élection du fi am. Tant que saison des pluies jàllul Sénégal élection du fi am. Sénégal élection du fi am. Sénégal élection du fi am. léegi ci conseil des ministres bi nga xamante ne rek doon nañu ko amal conseil constitutionnel ci jëmmi boppam daal dinay génnee nag ab xaatim ne na lii di élection présidentielle dinañu ko amal ni ki 31 mars bi ñu nekk rek. Sénégalais yi mënoo wax a wër parce que yaa ngi yóbbu Macky Sall décembre. Mais c'est quoi le but finalement? Sénégal, c'est quoi l'objectif? Élection du fi tant que saison des pluies jàllul Sénégal élection du fi am. Tant que saison des pluies jàllul Sénégal élection du fi am. Sénégal élection du fi am. Sénégal élection du fi am. ni rek kii di Macky Sall nag laataa rek mandaam bi di jeex ci ñaari fan ci weeru avril rek dina am nag ku ko wutu ci bopp nguur gi. xibaar bu nu mel nag conseil constitutionnel ci jëmmi boppam moom moo ko daal di fësal du ñàkk. non réew mi dafa neex moo tax lu waay di wax na nga ko xool bu baax a baax parce que réseaux sociaux yi nekk nii lépp loo fi dugal fële yi des boo waxee tey lii suba nga wax la ñu indi la vaar.